deug la assalamu alaykum ma ngi nuyu ñepp ku ci nek ak sa tour 60 wa malla wa dan ndjay rose mu alaji du ndjay kumboros ñu may wowe la relève de du ndjay kumboros parce que tay sama téway fi tay mi ngi représenter toujours alaji du ndjay kumboros parce que relève am la diko relever tay fi sama participation moy dan ma inviter avec 300 batteurs 300 batteries ku nga xamné ni manam warna mëna né ci base Aladji Dou Ndiaye Kumboros mais nak du am ay sabar dañ mo proposer na indi ay baguette manam bi pa ay baguette lay jouer 300 batteries yépp ci katalu suñu borom sama ginnaw bi lañuy top ndax ci biiru wax dama la wax né len ñi fondé wu c'est fondé Aladji Dou Ndiaye Kumboros moy base ba 300 personnes yépp ñepp ñaari baguette lañu yor top sama ginnaw dima xol ma and ak ñom dal di sikkar bay fall legui ci li ngeen di teug est ce que dafa comporté aussi ben thème bi nga xamanteni mom ngeen choisir waaw parce que thème bi mi ngi tuddu melentane xam nga melentane buñu rangé di dem dañuy bari motax ñu choisir dal di may wo ci 300 batteurs projet mi ngi tuddu projet melentane waye lepp mi ngi delu ci biennale bi nga xamni ICAM moko organiser fi ci galerie bi mais man sama représenter mi ngi représenter wu am manam domou Aladji Dou Ndiaye Kumboros la relève de Dou Ndiaye Kumboros pour biennale bi nga xamni mom lañuy préparer ci à base les deux mandats mo waral ñaari galagne yima yor ndax galerie bi ñu nek ni leppam ay exposom la waye kiko organiser day kenn ci man may kenn ci mom muy ICAM ne ma wadan ñepp xam na ñu digënté relation wu Dou Ndiaye Kumboros ak Jo Wakam motax ngeen gis ma fi tay ci galerie bi nga xam ni dañ ko dippé Jo Wakam non rek la démé wa damay fédélé couleur digënté Jo Wakam ak Dou Ndiaye Kumboros tay bis bi ICAM moko woté muy doomu Jo Wakam wadan ndjay rose muy doomu Dou Ndiaye Kumboros di relève Dou Ndiaye Kumboros mo accompagner